ngeen xam ne aalam yépp wala aalamu wa kullu ma siwa allahi fa huwa aalam. li ñuy tudde aalam mooy lu dul yàlla rek aalam la. mu ne innal awaalima na ngeen xam ne aalam yépp moo di dënd yi yàlla sakk wala barab yi yàlla sakk wala xadaraat yi yàlla sakk. mu ne innal awaalima naka awaalim yooyu la yépp univers yooyu la yépp yi ngeen xam ak yi ngeen xamul aaliha ya nekk ca kaw li kaw wa saafilaha ak la nekk ci suuf te ñun bokk nañu ca ñëppeete suuf ñun ak jinne yooyu la yépp ashiatun ay ceeñeer lañu yoo xam ne talaat fenk nañu min afdalin nasami tukkee ci gën ji mbindeef te moo di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne awaalim moo di jamu aalam. ñu ne cheikh alhaj malik radiallahu taala yushiru bihi alcheikh alhaj malik radiallahu anhu ila alaalami alulwiyi walsufli wa huwa aalamu almulk wa aalamu almalakut wa aalamu aljabarut wa aalamu alamr. cheikh alhaj malik awaalim yooyu la ne yooyu la lu mu ci doon ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla binde ca la ko yàlla sose te bu leen fàtte ne leeru yonent bi yàlla nga ko jële ci leeru boppam. xaaju ñetteel bi ci la bind leer gi nga xam ne moom la ñuy wéttalikoo di ci wéttalikoo ci seen borom subhanahu wa taala. moo tax leer googale moom la ñuy tuddee leeru tawxiid ndax da ngay dem ba doo yëg ne kenn nekkati na ku dul yàlla. da ngay dem ba yëg ne kenn amul ku dul yàlla. da ngay dem ci cadre boobu ba yëg ne kenn sañu ku dul yàlla. te loolu li ko dëggal jëmmal ko moo di baatu tawxiid bu rëy bile mu di laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci wax bu rëy nee na li gën ci li ma wax man sayyiduna muhammad ba ma dikkeeg léegi gën ci lépp loo xam ne masees na koo wax ci kaw suuf te wax ja jóge ca ña yàlla wóolu mu yónni leen la ko dale min ladun sayidina adama ila sayidina isa ruuxillah almasih moo di baatub laa ilaha illa allah. afdalu ma qultuhu ana wannabiyuna min qabli kalimatu laa ilaha illa allah. nee na li gën ci li nga xam ne wax naa ko man sayyiduna muhammad ñi ma jiitu woon wax ko te baat ba di dëgg te suñ ko waxee asamaan nit wax ngeen dëgg li asamaan ëmb ci biddéew ëmb ko muy weer di jant di lu mu mën a doon lu ñu gis ak lu ñu gisul mu ne mooy dëgg. loola moo di baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. moo tax cheikh alhaj malik radiallahu taala anhu ne inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. وسافلها أشعة طلعت من أفضل النسم. مولانا إن العوالم عاليها وثقيلا آيات تلا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا مطار الخدم. tabarakallahu cheikh alhaj malik ne inna al awalima kon na ngeen xam ne aalam yépp wala aalamu wa kullu ma siwa allahi fa huwa aalam. li ñuy tudde aalam mooy lu dul yàlla rek aalam la. mu ne inna al awalima na ngeen xam ne aalam yépp moo di dënd yi yàlla sakk wala barab yi yàlla sakk wala xadaraat yi yàlla sakk. mu ne innal awaalima naka awaalim yooyu la yépp
univers yooyu la yépp yi ngeen xam ak yi ngeen xamul aaliha ya nekk ca kaw li kaw wa saafilaha ak la nekk ci suuf te ñun bokk nañu ca ñëppeete suuf ñun ak jinne yooyu la yépp ashiatun ay ceeñeer lañu yoo xam ne talaat fenke nañu min afdali nasami tukkee ci gën ji mbindeef te moo di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne awalim moo di jamu aalam ñu ne cheikh alhaj malik radiallahu taala yushiru bihi alcheikh alhaj malik radiallahu anhu ila alaalami alulwiyi walsufli wa huwa aalamu almulk wa aalamu almalakut wa aalamu aljabarut wa aalamu alamr cheikh alhaj malik awalim yooyu la ne yooyu la lu mu ci doon ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla binde ca la ko yàlla sose te bu leen fàtte ne leeru yonent bi yàlla nga ko jële ci leeru boppam